Awa Dem laa tudd. waaw Libaas sama sët la man maa jur yaayam muy antalaay xale bi dafa nekkoon fii presque ñaari at yu nekk internat campement dafa sori presque ñaari at yi la nekk internat da doon def su appel ñëwee mu ñëw appel si su tabaski ñëwee mu ñëw tabaski si xëy na ndogal yàlla moo ñëw mais su ma sañoon ni mu ñëwee ñu ñibbee noonu waaye suñu borom bu soxlaa ñu ñàkk ndax boo mu ñëwee ba tey macha allah xale bi yërëm na ma nee na ñàpp ci man lu ma laal mu ne ma yaay bàyyi lu ma laal mu ne ma yaay bàyyi yërëm ndeyam nag xale la macha allah mais dafa yërëm ndeyam teel a sotti koo gis bëgg ko yàlla moo def loolu ay mag ay xaritu mag la am koo gis bëgg ko yaayam gën ci man lool doom yëpp gën ci man waaye moom it ku ma yërëm la xiifuma maruma raflewuma lu ma bëgg sama njaboot gi daw ci bu dégg bëccëg subaa ngoon ñoom ñëpp nag Cambérène nit maa ngi leen di sant ndax bëgg nañu desaluñ ma dara lu ma yëkkati ñëpp jóg lu ma dal ñëpp jóg kenn seetaanu ma amul xaaj amul seet xale bi ñëw na tabaski si ba tabaski jeex oustaz sama woote na nee na bu tam xarite ba pare mën na ñibbisi yàlla nag moo soxla ndax fii lañu añ ba pare tëdd mu ne ma yaay mu bàyyi ba ma nelaw rek mu fëgg ma mel ni ku ñu woo dama tàpp tàpp ma tëb mu ne ma yaay mu ne maa ngi dem géej ma ne ko Libaas géej gi baaxul maa ngi ci ay nelaw mais maa ngi wax ak moom mu ne ma sanguwuma de damay ut kii di ko xëppoo ma ne ko demal te ñëw mu génn dem ànd ak ay moromam ci kër gi ñu sangoo ba timis passé ma toog ba julli timis gisuma ko ma laaj moromam yi ku ma laaj nga ne ma gisuma ko ku ma laaj nga ne ma gisuma ko ma daal di laaj ki mu àndaloon ci biir kër gi mu ne ma man de bi may ñibbisi nee naa ko nañu dem mu ne ma dem leen man damay sangu boobu nag ndogal yàlla moo ñëw ndax bu dul woon ndogal yàlla dina ànd ak ñoom ñibbisi waaye boobu matal na suñu borom ko fa téye ñu toog ba ay 10 heures ci guddi gisuma ko ba minuit ma tiit nag jaxasoo man ak nijaayam yëpp ñu tasaaroo fu ne ñu dugg fa wër ma daal di woo yaayam téléphone yaayam ñëw ñu àndandoo ne ci géej ba 3 heures du matin gisuñu ko ñu xëyaat fajar jóg ñetti fan ñuy def noonu ba yàlla nit ko démb 8 heures la teer géejawaay waxi naam ñu misaat woo ñu fii téléphone ma jóg dem xool ma dem ñu won ma xool muy moom ma xam ne lii yàlla rek ko man yàlla rek ko man. mais bi nga demee ba ñu won la naka nga xamee ne ak ci nga xamante ni moom lañ la woon sa sët la ndax xam na ne ku nekk boo duggee ci géej boo génnaatee doo yor beneen melokaan ngay indi. dëgg la waaye am na repère yu ma gis ci moom ndax mu ngi takkoon jaaru baaraam ci baaraamu sànqaleñ bi oustazam sëriñam mu ngi ko takkal téere boo xam ne nee nañ ñoom taalibe yëpp la ko takkal internat ba mu nekk ba ñu wonee ma gis loolu man leen Libaas bi te nit lu mu soppeeku am na loo xàmmee ci moom ma ne leen Libaas la ànd ak dal ñëw toog fii jàpp julli toog di waxtaan ak nit ñi bëgg leen bàyyi ba ñu añ ba pare bu ñu añee ba pare nag ma door leen koy wax xam ne rek kulli nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund dana ñam dee ñun ñii ñëpp kenn du fi des ku nekk sa waxtu ngay xaar motal da ngay dem xale la waaye macha allah yërëm na ndeyam yërëm na ma te ku ko gis bëgg koñ bi démb ba tey barki démb ba tey kenn amul jàmm du kër gi du koñ kenn toogul mag ak ndaw koo gis mu ngi jooy naan xale bi sama xarit la xale bi daf maa taq waaye nag looloo neex yàlla bu ñu sañoon mu nekk ba màgg ba màgget waaye loolu moo neex yàlla ndax ku sañoon yaay jiitu sa njaboot waaye nag autopsie bi pare na mais ñu ngi ci yoon bi waaw non amaguma résultat déedéet amaguma résultat waaye yaakaar nañ ko nag yaakaar nañ ko waajuram bu góor ma nga hôpital mu ngi ci moom mu ngi ci hôpital waaw incha allah lépp yàlla sottal na ko ay nijaay ma nga ko ay papa ma nga ko ay maama ma nga ko ñëpp am na taxaw macha allah ba mu feeñee ba tey kenn toogul kenn taxaw lépp lu ci war ñu ngi koy def lépp lu ci war ñu ngi koy def metti na
dëgg yàlla mënuma ci dara sañu ma ndax suñu borom bu defee kenn sañul dindi waaye touché na ma torop te man mi nga xam ne ci man la nekkoon ci man la mujjee wallaay bu ma sañoon mu dellu ca njàngam le man la gën a marqué ndax dina ma wéetal te xam naa fi mu féete woon xam naa ko de bu baax sax xale bi dafa am yërmande wallahi li mu fi jógee tax lu ma laal mu ne ma yaay bàyyi xëyee dina bale dina fobeere su ma ne ko libaas bàyyi lii liggéey jigéen mu ne ma yaay ñun internat bi lépp la ñuy def dañuy liggéey rootal ma su ma paree nekk ca waañ ba maa ngi moom ba ma may yekk xol bi moo toj bu rakk ji day raxas sax day ñëw naan ko maman indi ma selandi la ma ne ko góor du liggéey ma ah yaay lii du dara ñun internat bi lépp la ñuy def lépp la ñuy def xol bi moo toj am yërmande waaye nag ñu ngi koy ñaanal rek xanaa toog bokk benn bool añ ba suur xale yi di attaay moom mu toog di seetaan téléphone di seetaan téléphone di 5h30 6h moins la ma yee yàlla moo ma yeetal ma nelaw mu yéem war a dem mais heure bu ma daan tàggu dama naan ko doo dem yenn saa yi dafa naan jox ma sama yaay téléphone ma tàggu ko comme yow doo nangu waaye nag yàlla bu soxlaa ñu ñàkk xëy na looloo tax yàlla yeetal ma mu war a dem ñu ma ci dara ndax su waru woon dem du ma nelaw wala du dem te yëguma ko waaw waaye boobu motal na. d'accord ku ne xam na diggante maam ak sët waaye aussi mu nekkoon sët boo xamante ne ku la nangul la gannaaw ba nga demee ba ci géej biñ la wonee sa sët ne la kii daal dinañ génn àdduna en tant que maam boo xamante ne aussi tam nanguloon la lan nga yëg. metti lool sax mais mënuma ci dara du gëm ak nangu rek laa ci mën waaye moom ku metti yem metti la kii mu ko bokkal benn bool añ muy wax ngay dégg nga tiim ko ci beneen anam metti na ba ci kanamu yàlla fu mu doon yow di yow mu ngeen delloo lépp ci yàlla di leen gërëm yéen tamit parce que ku ne xam na ne dëj metti na même buñ la doon ci interview doo mën a wax la nga war a wax yëpp am nañu ko rafetlu am nañu ko rafetluwul mais dañoo bokk liggéey bi ñu bokk nekk réussite na ay ati at ak yeneen i kii moo tax ngeen ngeen def seen participation nii jërë ngeen jëf merci